ma lim fi ay ndamam ba gaay doole xam mbiram ba xol yi bég ba dellu gëm léegi ragal yox yoxi jaaraama Ndey Seynabu Njaay jaaraama Ndey Seynabu Njaay la soxna jaara yor di jaay jaaraama Ndey Seynabu Njaay la soxna jaara yor di jaay ako masal waa ñare Njaay saw ngañoron yaa texe diggante njukkeeg ñambatil dañ daa daje naani butéel Cheikh Ibrahima Fall yaa tax nu jébbulu ca teel Fall njaga yaari pexe mbule ki saqa ki sugeer dañ daa faloo ko soli boor yaa tax ba dine di fa leer Fall tuxal nga poon man daa toxe doomi dameel ya fa newoon doomi dameel ya fa newoon yaa dam mbir ma ñu newoon tey ñépp a ngi fi nun kenn matul lu muy fexe Cheikh Ibrahima Fall yaa yóbbu mbaaxaan ca Xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur Cheikh Ibrahima Fall yaa yóbbu mbaaxaan ca Xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur yaa tax mu sànni yatu nguur fab yatu ngëm tey laaj pexe te xam ne mas naa yor junjum fu mu jëm géwél ya naa ku ndum muy xas di bakku ci gorong tey mu yamang nu nay pexe yaa tax ba Abdoulaye xaar Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi buntu di fa xaar woyof lu bay lekk Dakar ngir sopp Bamba mi joxe te xam ne moo doon doomi buur lu masa wax lu dal di buur la dalee mbaakol ba Kajoor mu amee woon seeni pexe Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ba soxna Penda Fall ak gañ siree ki Lalla Fall gën doomi soxna yi fi taal diine juréy ju ñuy doxe te xam ne seeni baaya moom fii Ndar ba taalagut kanoom ko masa gis ay jamonoom xolam ba daawul yox yoxi Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ba Abdoulaye ñaxit lambi ndigal far na ko la gaaya giiroo moo ca xëp tabax nay kër di joxe te xam ne mas naa dox fi moom tey jii mu mat sëkk borom nga denc doomam dib gorom lii doy na xar baax duy na xeen Cheikh Ibra Fall amul morom sàkk na mbër rey ci ñoom leeral na penkoom ak soom lu yàqu dootu ñox ñoxi Cheikh Ibra Fall amul morom Cheikh Ibra Fall amul morom Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall amul morom Cheikh Ibra Fall amul morom sàkk na mbër yu rëy ci moom leeral na penkoom ak soom lu yàqu dootu ñox ñoxi la dale Ndar ba ca Dakar jal gannaaw yoonu saxaar mbër mu fi rëy bañ naa la kaar Cheikh Ibra Fall ngay laaj pexe la dale Ndar ba ca Dakar jal gannaaw yoonu saxaar mbër mu fi rëy ba ñu nekkaar Cheikh Ibra Fall lay laaj pexe Ndar la ko doomi jaara may Cheikh Ibrahima Fall Ndar la ko doomi jaara may leeral na bopp jaara tey waykat wap Samba Jaara Mbay moo tax dënëm bay pex pexi Ndar la ko doomi jaara may Cheikh Ibrahima Fall Ndar la ko doomi jaara may leeral na bopp jaara tey waykat wa Samba Jaara Mbay moo tax dënëm bay pex pexi mu jug fa aksi Ndandu Faal jàpp fa doomi Ngoone Faal def ko ne lamp bu ñu taal tey ngin gi neew moo fay pexe leeram nga sarba ak si Cees Cheikh Ibrahima Fall leeram nga sarba ak si Cees ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku xees
ñéppay bawoo fa ngaay meexe sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram ya te du daw guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw ba Bamba xëy sàkki pexe mboole murid yépp gëlëm kenn xamatul kuy sëriñam ku ne nengee ja dal di dem àddina séppi jax-jaxi Cheikh Ibrahima Fall mu dal di ngoy ci Mustafa ngir xam ne am na listifa mag ñépp dem moom mu ne fa mos la toxoo ko yox-yoxi ba xëy ne wuy jaab sangam Tuuba la togge woon añam Bamba ko jiiteloo ñoñam diggante bépp gaa kuy texe Cheikh Ibrahima Fall Bamba xaroo na koy ngërëm rilwaanu tijjil na koy këram ñoñooruy neen ca wetam gis na lu raw yolub joxe ngërëm la yoon nen bay gërëm Ababakar ma njëkk a gëm la Cheikhu Bamba di gërëm Cheikh Ibra mooy njëkk a texe médaille ba yoon nen bay takkal Ababakar ngir dëggal la Cheikhu Bamba di takkal Cheikh Ibra Fall bisub texe manto ba yoon nen bay solal Ababakar yor parasol jël saadi xiina ya tofal yal na ko Bamba di joxe Muusa la way wii wala fal Cheikh Ibrahima Fall Muusa la way wii wala fal yal na ko Cheikhi Bamba ful te boole ko gaayu dëggal yoo xam ne kenn du yox yoxi Muusa la way wii wala fal yal na ko Cheikhi Bamba ful te boole ko gaayu dëggal yoo xam ne kenn du yox yoxi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.